bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa sahabatihi sawi ridwani wa tamkin. mbokk yi nga xam ne yéen a baaxoo topp seen naafilay bis bi ci Fekh TV noo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare kon tey ñu ngi ci guddi juróom-benneel gi ku ci julli ñaari rakka bu ci nekk fatiha benn yoon ak xul huwallahu fukki yoon ak ñaar maanaam 12 fois xul huwallahu ahad nee nañ képp ku ko def mel na ne ku julli ca maqaama Ibrahima junni rakka julli ci jàkkay Makka ji junni rakka saraxe junni dërëm léeg-léeg junni ñu xiif te bu ñaanee ajoom dees na ko nangu mel na ni it ku jox ndogu xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wépp te bu faatoo danañ ko boole ca ñi nga xam ne dañoo dee ci jihaad te des na ko musal ci mboolem luy ci xat-xati bàmmeel des na ko defal lépp loo xam ne yittewoo na ko ci àdduna ak alaxira kon loolu mooy seen guddi juróom-benneel gi seen xikma bis bi mooy képp kuy lebelal yàlla ndax yàlla rek amuk fay nuroo naak xikma bu njëkk ba waaye bokkut ndax ba lebelal nit ñi ci yàlla laa la waxoon lebelal yàlla nag buñ ko waxee mooy li mu la digal sax ca muy julleeg woor ak aj màkk ak ya ca topp ak saraxeeg def lu baax ndax yàlla rek moo amuk fay wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.